waaw très simple ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang-sang yi mooy dañuy dellu di gërëm yàlla bu baax parce que góor gi fi jóge tey jii franchement ku bëgg a xam image am rek xool ko ci njabootam yar na njabootam gépp nampatal na leen ci lislaam nampatal leen ci diine nampatal leen ci liggéey ak aussi humblicité parce que ko xam ni papa Youssou Ndour am 98 ans ci li ñu mën a wax te ñi la xam bariwul da ngay wéjuru icône boo xamante ni bii d'une dimension mondiale nga toog fi nga toog tey sa puus tey sa njaboot yar leen ci li nga leen yar ba tey jii ñu génn àdduna yëpp daje je pense que loolu képp ku doomu aadama rawatina jullit war na ko ñaan donc ñu ngi koy jaalee Sénégal yëpp di ko jaalee suñu mag suñu xarit Youssou Ndour di ko jaalee toute la famille te ñun ci famille bi leen bokk parce que man yàgg naa ak famille bi trop ça fait plus de 30 ans donc vraiment ñu ñëpp la suñu xol yi doy waar parce que ay nit kese lañu suñu tëddee nelaw suñu gaañoo yëg ko mais kii war a jël nag te moom te sañ a def te kenn mënu ci dara li sama sëñ bu baax waxoon sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na il s'en fout et puis c'est tout kenn mënu ci dara merci beaucoup.